bëgg nañ leen gars yi ñu ngi leen di ziar bu baax ñu ngi leen liggéey di leen dalal ci vidéo bu bees bi tey en fait tey vidéo bi dañ leen indiloon ñaari astuce yoo xamante dina leen arrangé bu baax bi ci njëkk mooy gars yi bëri ñu ngi ñuy signalé ne ñoom benn équipe lu leen yàqal dafa bëri trop chaque jour benn équipe da leen di yàqal léegi tey nag dañ leen indiloon astuce boo xamante ne su la benn équipe yàqalee na ngay def ba nga ngi ci wet di la fay maanaam fekk doon nga see ticket bi fay 200 000 équipe bi mën na la fay ba 150 000 su la benn équipe yàqalee ak bu mu ci mënti doon bi ci topp mooy da nga leen di wan fekkee da nga soxla nga yor 10 000 non yow nga yor 500 bëgg ticket bi fay la 10 000 da ngay def da ngay bind 500 beeg 10 000 bi rek ñu indil la benn coupon ci biir xbet loolu moo nekkoon tey ñaari astuce yu ngi leen di partager ci vidéo bi fekkee yooyu dina la arranger gis na sa bopp ngi lay ñaan nga seetaan vidéo bi bu baax pour nga mën ko comprendre lépp di wax tamit fekkee abonné go ci chaîne bi mën nga abonné nga activer cloche de notification pour bañ a rater yeneen vidéo yi di ñëw ak yeneen astuce yu bees di la wax nga partager vidéo bi nga liker en plus mën nga commenter wax sa xalaat ci vidéo bi en plus pour ñi nga xam ne dañuy soxla code promo bi mi ngi nii wala nga utiliser BFAL bi en majuscule wala 1x 408 233 yi moo nekkoon code promo yi bon sama chaîne am na vidéo bi nekk ci suuf soo xoolee vidéo yi sama chaîne am na benn vidéo bi passé dama doon jàngale nag ngay def ba inscrire ci 1xBet ba am bonus loolu la quoi inscription la nga doon jàngale ci vidéo boobu fekkee inscrire go wala amagoo bonus mën nga dem sama chaîne nga seetaan vidéo boobu soo paree nga ñëw yeggali bii parce que bii tamit am na solo trop ngeen wax ngeen activer cloche bi parce que yii di ñëw ñooy dàkk mooy loolu léegi kon dañuy dem ci ni ñuy def ba benn équipe su la yàqalee un équipe bi di la fay léegi da ngay ñëw nga def sa pari combiné maanaam nga def sa coupon daal mais en général yooyu da ngay def coupon da ngay def jël soo koy def da ngay def coupon yu mag coupon yoo xam ne ay cotes yu mag la ay coupon yoo xam ne match yi bëri la pas ay ñaari match ñetti match loolu doxu si quoi il faut nga def ay match yu bëri ay 12 match 15 match mën nga def ay 16 match waaw yooyu nga xam ne en général yooyu ay benn match moo lay yàqal moo loolu léegi ngay ñëw nga def benn coupon exemple lay jël quoi léegi may ajouter exemple rek lay jël ma ajouter léegi may ajouter exemple rek exemple wala mool waaw nañ ko wute exemple la quoi ay exemple dañ koy jël ci côté yi mag yi quoi ak côté yi mag ay match yu bëri quoi jamati comment bi nga code 53 000 exemple laa joxe quoi exemple léegi gis ngeen ne coupon bi mu ngi ci code 53 000 ak 11 match code 53 000 quoi léegi moom risque yi daa bëri exemple la moo tax léegi pour nga xaaral attends léegi pour nga def ko noo nga xamante ne benn match su la yàqalee 1xBet da lay fay gis na code bi xool leen code bu baax code 53 000 la xool leen bu baax ak 11 match yi du changer léegi da ngeen ñëw fii pour ngeen def benn équipe su la yàqalee ñu fay la xBet fay la benn wu ci mënti doon xBet da lay fay da ngay ñëw fii ci kaw nga bës combiné bi fii nga ñëw bës combiné soo bësee combiné bi nga ñëw fii nii ci système nga bës système léegi soo bësee système léegi nga yëkkati bande bi nii ci kaw pour mel ni kuy miser léegi nga ñëw fii soo bësee système ba pare ba yow yëkkati bande bi fii ngay ñëwaat ngay ñëw fii système fi ñuy bind système 2/11 ak yooyu noonu léegi soo bësee système bi léegi nga ñëw wàcc ba ci suufa suuf ba ci mujjee ngay jël bu mujjee à chaque fois bi mujjee mooy benn équipe su la yàqalee léegi 10/11 parce que 11 match la léegi code bi nekk code 3800 léegi ticket bii nii 11 match yi benn équipe si yàqu dañ may fay xBet da lay fay benn équipe su si yàqu ak bu mu mënti doon benn équipe yàqu ko ticket bi
xbet dina la fay code 3820 loolu moo nekkoon astuce bi. dañu koy def nag ci match yu bëri ak coupon yu bëri match yu bëri ak code bu rëy su leer na benn match da lay yàqal dafa bëri nii nga koy def rek su la benn match yàqalatee rek xbet dina la fay. kon gars yi li moo nekkoon première astuce bi léegi ñu jàll ci deuxième astuce bi parce que bëgguñu tey vidéo bi yàgg parce que ñu ngi leen dencal yeneen astuce yi gën a bees moo tax ñu leen di wax ngeen abonné ngeen activer cloche de notification yi pour ngeen xaar yeneen vidéo yi. léegi beneen astuce bi mu ngi nii da leen di wan nan ngay def ba créer coupon de pari. léegi fii ngay ñëw créer coupon de pari beneen astuce bi mooy soo yoree benn somme bi nga bëgg benn somme bi ci xbet maanaam ma yor téeméer bëgg 10 000 awma coupon bi léegi nan lay def ba am coupon bi da ngay bind rek ñoom dinañ la jox coupon bi léegi ngay ñëw créer xaaral ma génnaat da ngay ñëw fii nii créer un coupon de pari mooy defar coupon quoi léegi ci kaw fii ci kaw mooy la nga bëgg fii ci kaw mooy la nga bëgg a teg ci suuf mooy la nga bëgg am man nee naa 500 laa bëgg a teg am 10 000 damay effacer mu bind 500 ci kaw ci suuf nee naa 10 000 laa bëgg am damay bind 10 000 léegi nga ñëw bi ci ñetteel case bi nga bës 24 heures mooy bii nii bi mujj ci suuf 24 heures mooy bii nga bës ko léegi soo bësee 24 heures léegi nga ñëw fii nga tànn sport yi nga bëgg pour def ko ci match ci coupon bi fii nii sport yi la mën nga jël comme man damay jël football moo nekk nii mooy bal bii football moo nekk mën naa jël football ak basket ak hockey sur glace ak tennis man yooyu laay jël damay def nii cliquer ci football cliquer ci basket cliquer ci hockey sur glace cliquer ci tennis te soo paree régler sport yi ciy nekk ci coupon ba pare léegi nga ñëw fii nii bi moom da ngay jël lépp tout ngay def tout soo defee tout ba pare léegi nga bës créer coupon ci bu bula bi nii créer nga bës bu bula bi mooy bii nii mooy bii bu bula bi quoi nga créer léegi soo créer xoolal 500 laa bëggoon teg am 10 000 ñoom dinañ ma defaral coupon. xaar leen tuuti réseau bi moo xaw a yéex voilà réseau bi yéexoon gis na léegi indil na ma man dama tànn 5 match laa tànn fàtte naa la ko wax maa tànn 5 yi quoi léegi gis na ñoom indil nañ ma benn coupon boo xam ne su ma tegee 500 dinaa am 20 000 quoi yu manqué tuuti dina am 10 000 yi manqué tuuti quoi ay 10 francs affaire yooyu noonu moo yi manqué ñaar dërëm léegi loolu moo nekk astuce bi fekkee da nga bëgg jouer xamoo looy jouer nga bëgg a miser dara xamoo nga soxla benn somme bi da ngay ñëw rek bind foofu comme man bëgg naa miser 1000 francs jàpp 1 million damay bind 1000 francs bind ci suuf 1 million léegi ma ñëw tànn sport yi ci nekk rek mu defal ma ko loolu. gars yi kon lii moo nekkoon ñaari astuce yu ngi leen doon wan tey ñu ngi leen dencal yeneen yi ci vidéo bi di ñëw incha allah comme ni ma leen ko waxoon nee naa vidéo bi naa leen indil astuce yu baax indil leen li nga xam ne soo benn équipe perte benn perte équipe yàqale dinañ la fay sa xaalis kon biir ñëw tamit dinañ leen wan nan ngay def bu mën a yéegal say soldu nànk-nànk ba xaalis bi di yéeg nànk-nànk te doo sonn loolu yëpp dinañ la ko di wan. léegi sama numéro mu ngi ci description vidéo bi ngeen soo soxlaa en cas yenn problème retrait wala problème dépôt ak problème boo mënti am rek soo ma contacter rek man dina ko gérer maa ngi def ci suuf tamit benn lien groupe telegram boo day joxe ay coupon gratuitement yaa ma gën a xam ak di remercier gars yi nga xam ne dañuy jàpp ci vidéo bi mooy ay xalil ay sayer ak yeneen gars yi ay el babu surtout el babu gars yi ñu leen jaajëfal bu baax di leen wax ngeen continuer jàpp ci partager yeeg like yeeg affaire yooyu noonu pour mën ñoo encourager ñu mën a def yeneen vidéo di yeneen astuce parce que dañuy jël suñu temps di leen jàppale parce que ñun leen léegi moo ñu tax a jóg mooy daaneel naan bi donc loolu moo nekkoon suñu objectif loolu moo nekkoon taxaw seetlu bi tey di leen wax ngeen activer cloche de notification parce que vidéo yi ñëw ñooy dàq incha allah kon on se donne rendez-vous vendredi prochain ak beneen astuce bu bees jaaf